صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki réew mi gannaaw bi ñu santee suñu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi yàlla bàyyi te àggali naalam yëpp. noonu la ñuy nuyoo itam xalifa ba ca Tiwaawan sëriñ Babacar Sy Mansour yàlla na ko fi yàlla bàyyi. ñoo ngi fii nag ci kër sëriñ Bachirou Mbacke ñu gën koo xam ci sëriñ Bass Porokhane ci ndigalul directeur général maam Omar Ndiaye ñu ñëw kër baayam ñëw kër mbokkam ñëw kër léppam. laataa ñuy def lenn nag dañuy bàyyi sëriñ bi nuyoo waaye kàddu yu ziyaar la kàddu yu sàkku ñaan la ndax télé bii di Asfiyahi yi jàpp naa ne ku ko ci gën a yey fii ci dëkk bi amul kon nag sëriñ Bass ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ci turu Asfiyahi yi. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabiyil amin sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. jërëjëf sëñ bi noo ngi leen di delloo ab nuyoo di teg ab nuyoo itam ci seen loxo ngeen teg ko ci loxol sunu mbokk sunu doom sunu lépp sëñ Omar di sant di bëgg ci teewaay bi noonu nga ko waxee rek moo ci ne dëkk bi moom fu ngeen fi dem xew-xew beeta ak jëmmi sëñ Tuubaa waaye fii nag loolu dafay am ba noppi mbokk gi am fi kon nag yaakaar naa ne ñëpp ci waaye kenn gënuñu cee kon bu ngeen xamee loolu Omar yebal leen fi loolu danañ ci bëgg danañ ci sant di leen xamal ne itam ñu ngi leen di déglu waxtu wu ne waxuma la maa ngi moom waaye Tiwaawan ak Tuubaa rek luñ mën di xew ba dinay tukki it ñoo bokk mel na moom waaw moom mënuñ ci dara loolu moom bu ñu rafetalee ñoo bokk moom bu ñu ñaawalee ñoo bokk moom kon nag tey mbokk moom damay wax ne bu xasee mbokk rek am na koo bokkal quartier mbokk la koo bokkal néeg mbokk la koo bokkal kër mbokk la koo bokkal deret nag waxi na ko dina bokk deret ji kon nag wax dëgg yàlla fii bu ngeen fi ñëwee moo ko fa ngeen jógee ñooyam kenn waaye fii bu ngeen fi ñëwee it moo ko kër Omar yam kon nag nu ngi ci bëgg di ci sant di ñaan yàlla mi nga xam ne dara tawu ko ci barke bis bi ak borom bis bi ak coono bi nga xam ne daj na ko te yàlla rek tax ak yonent bi yàlla barkeel liggéey bi li ngeen jublu ci lu baax lépp yàlla leen ko gën a xam yàlla leen ko yàlla defal yàlla yokk ko dooleel ko ndax bu ko yokkee dooleel ko jullit ñëpp la ko defal turuq yëpp la ko defal mbokk yëpp la ko defal kon nag noo ngi bëgg di sant. jërëjëf kon mbokk yi looluy kàddu yi ñu jëlee woon ci Cheikh Mouhamadul Bachir ñu gën koo xam ci sëriñ Bachirou Mbacke Porokhane jëmale ko ci télé bi nga xam ne mooy Asfiyahi yi di télé mbokkam di maam Omar Ndiaye kon yaakaar naa mbokki Asfiyahi yi fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤمن عن النفر.